man na jeex sax ci dormu daanu dormu daanu waaw yar nga yaakaar ni ma wara mëna ñom ñaar ñepp ku ci nekk war nga mëna door sama romu daanu waaw jinjju nak doyna borom xel man na jeex dormu daanu waaw nak ku ci nekk boy ñew da ngay wacc sa ngard ndax ñi me waaw ku ci nekk bo amabal de point forum moy sekk sanni waaw bu ko amabal de ne teral rek lamb ji jeexna waaw amabu jappé rek lamb ji jeexna waaw modou lan mo wara mëna nek moy point forum bob mi def waaf waaf sigi rosé comme nim da rosé waaw ndax mo waaw mo do bi door day xol fi door waaw du tani coup hasard waaw waaw dama ko nak ñu wax dina combat bi mystique mo ko nara dal lolu jaxal na ko ñom ñaar no tolo mystique ndax amabal de do mi mbeur la bayam xamna lepp waaw xamna lepp amabal de do mi mbeur la ndax dama yag setan bayam mi bre setan na papam ak dut bakassar waaw setan ba papam ak bekay 3 waaw setan papam ak robel diouf waaw waaw loli motax ma wax la loli chef de bande lay dassel waaw ki galaj ñom ñaar ñepp am galaj ku ci nekk am nga galaj gi nga xamni man nga tuj sa galaj morom waaw affaire bi beure la waaw la ku ci nekk am nga li tuj sa galaj morom waaw ku ci ni yaakaar ni japp nga sa morom da ngay nax sa bop ay bu ma doon laaj ni yow japp rek nga gisee japp japp ni am na mbeur bu jekk morom ñam ñam ñom ñaar kenn jekkogul kenn ndax mbeur man nga ko jekku ba ci dina ci ba ci digalamba ja mu yakko ba jekku wat la wa depp affaire yi japp nga ni ba bu ci bus bi sa affaire yi mën na teul day lamber waaw ndax ñom ñaar ñepp fonk combat bi amabal de mom leer na ma leer yalla mom lan ko feyon jëndu ci sax tare la ci jëndul lepp lepp galaj la ko def lolu waxu lamb la rek waaw lolu waxu lamb la rek da koy jema ndawal non rek waaw te mut lolu lamb amul lum ko jëral ci mystiquement jëral nako duggu avion jëral nako def lu nek waaw dem dekk ak dekk waaw amaye bi dafa melni moy déranger modou ah lolou da koy déranger hein mbeur nak dara wour la meuna déranger mais combat bi ama balle dan ko fal lako meuna yobbu ku reey la koy yobbu waaw ndax ku dan tafatin amul ko meunta dan waaw ndax tafatin nek na ko xam dañ koy woy waaw ku ni tafatin ngay beurel say mbokk du nu nelaw ku ko dan ci ay seconde amul ko meunta dan waaw ndax ba amabal da dole mo fu mu yam waaw sanki